salaamaaleykum Sénégal académica Mbour alignement kër lawbe yi foofu la kër famille Cheikh Issa Sall nekk dégg nañ ko ci télé bi nag ñun ñi dëkk Mbour mu ne depuis 3 ans la magam yeeg ñoomin seen di yóbbu ay nit c'est faux c'est depuis 2016 ñun ñoo dëkk ak moom te seen gaal gii nga xam ne moo daanu moo suuf ba rey lii yépp ci ay nit ci màggal gi lañ ko tëggoon mu fuité xam ngeen ce que ça veut dire fuité mooy nga tëgg benn yëf ci bëgg koo def ci sa kër mu éclaté ñëpp yëg ko Cheikh Issa Sall mën naa waatal Sénégal yi ne bin yëf yi fuité moom Mbuur yëpp yëg ko moom yëgu ko te bu fuité xam nañ ki ko tëggoon te moom xamoon na ne magam moo tëggoon gaal gi waroon a dem ci màggal gi yëf yi fuité ñu ne ok nañ ko bàyyi ba lii nga xam ne mooy kankurang nit ñi amati distraction jamonoy kankurang yu Mbuur pour que gaal gi doog a mën a dem te gis ngeen ko ci lañ ko natt nepp li ëpp solo ci wax ji mooy ñoom ki nga xam ne mooy magu Cheikh Tidiane Cheikh Issa xam na li tax mu dem livré wu dem police yóbbu boppam waaw ndax kër law bi yim dendal alignement kër law bi yii ma leen di wax ci fii nga xam ne si mooy académica ko ñu académica ruq am académica Mbuur lawbe yooyu seen 11 personnes ñoo ci dee dese nañ nag 6 corps yoo xam ne ba léegi gisaguñ leen waaye 11 ñoo nekkoon ci gaal gi kër lawbe yooyu te ci jamono yi weesu ñoom ñooñu yóbbu nañ 2 gaal yu jàll 2 gaal bii ci màggal gi la bëggoon dem muy 3e bi mu fuité ñoo nañ ko bàyyi ba kankurang yi fekk nit ñi nekkaat ci yeneen yitte xale yi yii ñu wax naan samay mbokk ñoo ci dee ay mbokkam deewuñu de ay mbokkam deewuñu ñibbisi nañ dara jotu leen ñi ci am li ci metti as néew day ay dagg-dagg lañ am ay xoos ak gaañu ñibbisi nañ ñoom nag ñoo tay li ñuy def si nga seen kër googu ñu dëkk di këru famille nga xam ne boo duggee da nga leen di yéene sarax couverture dong la ci ñoom couverture la ci ñoom pour bëgg wane na waaw kay ñii ci gaal yi amul dara gis nga demal nga laaj la ñoom ñëpp seeni kër ku ci nekk këram boo fa duggee kër gam am bul bokkut ak seen këru famille googu nga xam ne couverture la ku ci nekk këram boo fa duggee buñ ne laa bu toog doo toog buñ la waxu toogal doo toog ay millions la ñuy def ci lii nga xam ne mooy gaal yi te business lañ ko def nañ waxante dëgg business lañ ko def Mbuur gépp yëg nañ ko ñëpp a ko xam digg na nag toog ci télé bi di wax naan Mbuur benn famille la di siggi di xool caméra bi di wax ak waa Mbuur ci bët di wax na benn famille la du tere waa Mbuur yóbbu la ci yoon du tere waa Mbuur yóbbu seen famille ci yoon faaw ñu yóbbu leen seen famille ci yoon parce que gaal yi fi liñ rey ci ay nit ci seen gaal yooyu bëri na trop jël gone yi di leen yóbbu di leen jaay espoir jël leen yóbbu leen Espagne jël doomi jàmbur saf leen ciy géel te bu dee amee ñoom dañuy ñibbisi crédibilité la magam ji am magam bii livré boppam police crédibilité la am ci yóbbum gaal ngi ndax depuis 2016 mu ngi ci kum ne damay yóbbu gaal da ngay yaakaar ne avion la garé tellement que dafa am crédibilité la ñuy def yépp moom yëg na ko moom Cheikh Issa Sall ils ont construit des maisons ailleurs affaire famille la nag moo tax kenn ci ñoom bëggul wax am na ci ñoo xam ne lii seen waa famille bii di def
di yóbbu ay nit ñu naan diw dee na diw dee ñu ci yoon bi ak ñoom it seen kenn la ci neexul ci ñoom waaye def nañ ko yëfi famille man mii xam naa lu bëri ci biir dañuy def business gaal gi tëggi gaal wut ay convoyeur ñuy convaincre boy yi lu toll ci 7 gaal yóbbu na leen moom magam jooju noonu ci lu may ci li nit ñi xam waa Mbuur xam lu toll ci 7 gaal yóbbu na leen gaal gii nag li ko daaneel ñëpp xam nañ ko mënoo jël yóbbu nit ñi na leen 150 personnes ngay yóbbu 150 personnes nga toog di yóbbu par 2 personnes ñu leen di jox les heures de départ ngay yeb gaal yi di yóbbu par 15 personnes par 20 personnes ci gaal gi di sëf gaal di ko sëf ba nit ñi xam ne lii ñuy sëf gaal gi jaadootul seeni bakkan mën na cee des nit ñi paniqué ñiy désister ne dañuy ñibbi ndax nit yu bëri c'est pas la première fois seeni gaal di këpp kër lawbe yi nag mën naa am frustration ñu tax moom mu dem yóbbu boppam police xam ne bakkanam mën na cee des ndax ñii 11 personnes ku ci ñàkk say doom te ki tax nga ñàkk say doom ñëwaat ñibbisi xam ngeen ne frustration mën na cee am bañ ko jëflante ko moom seeni mbokk jóge nañ Cees ñëw dëj buñ paree dem ci yóbbu dellu Cees pour yeggale seen dëj foofu li wér te wóor mooy famille Cheikh Issa Sall bii muy magam beeg képp ku ci nekk war nañ leen a yóbbu ci yoon traduire leen en justice tëj leen at yu bëree bëri parce que li ñuy def noo ko tey ñu naan ay yëgul bi magam bi di tëgg ay gaal moo ko gën a yëg gaal gi li màggal lañ ko tëggoon mu fuite ba mu fuite ñëpp a ko yëg te moom it bokkuñ ci ñi ko njëkk a yëg ba mu gisee magam di tëgg gaal moo na koo dénoncé nga ne 3 ans say mbokk ñooy yóbbu nit ñi du 3 ans c'est fou depuis 2016 ay mbokkam képp ñooy yóbbu nit ñi di leen sëf ci gaal yi ñii di dee ci yoon bi ñu leen di takk di sànni ci géej gi te buñ lay jugalee ci gaal ay jaasi la ñuy yor tiim leen kenn du sañ a wax ñii yàpp gaal yi seen fulla lañ am pour bañ nit ñi nekk foofu di kaas ak pinique seeni jaasi la ñuy yor buñ xasee ba yegg ci gaal gi buñ la xasee dugal ci kaw boo fa nekkee di kaas dan naan la wàccal yor seeni jaasi tiim la da ngay régler baa nga wàcc te buñ demee ba ci biir géej ku dekkoon nañu takk sànni ci biir géej gi ñii ay criminel lañ li ñuy def sa ay acte criminel la képp kuñ ci xam ne laala nga ci wala yëg nga ko te dénoncé woo ko complice nga dañ laa war a traduire en justice tëj la at yu bëree bëri pour que phénomène bi jeex fi doomi Sénégal yi ñëpp ñu ngi dee benn par benn kenn waxul moom mu yëg lii na mu ak moom pendant que le gouvernement nekkoon fi di wër ay solution pour arrêter gaal yi nekk xam na moom ñuy yóbbu gaal yi na ko police woo ñu enquête ko traduire ko en justice teg ko daan yu métti ba ñi Sénégal ñëpp jàngee ci nag képp ku gisatul mel ni jéeg ko noppi ci complice nga te buñ la jàppee dañ lay tëj lii mooy dëgg ñu ngi lay gërëm bu baax.